maymunatul mbakiyu maymunatul mbakiyu ubbil nu mangasiini barka mayno Allahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk, di leen ndokkeel ci guddi gu tedd gi ñu nekk, waaye di leen ndokkeel it ci barab bu tedd bi nga xam ne ci lañu nekk. di am mbégte lool dellusiwaat ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne moom la ñuy waajalee guddi gu màgg gi nga xam ne moom la ñuy séenu te comité d'organisation bi nga xam ne moom la ñu ko dénk te ki ko jiite di Serigne Cheikh Abdoul Gaynde Fatma ñu taxawal bis yu am solo yi nga xam ne moom lañ taxawal tàmbale ko depuis daaw di ko waajalee laylatul qadr muy liggéey bu am solo boo xam ne dafay mel ni yokk na ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne naka jekk ñu di ko taxawu ci bis bi, waaye nag yokk nañ ko ci lim, waaye yokk nañ ko ci qualité. te loolu di lu am solo lool, ndax wolof yi danañuy wax ne bokk na ci gàcc ak nit mooy mujjee puso ba mu réer. kon day mel ni ñoom ñi nga xam ne ñoo fi wuutu soxna su tedd sallallahu taala anha mujjewuñ puso ba mu réer, ndax dolli nañ ko ci lim, waaye dolli nañ ko ci qualité. mbokk yu baax yi ci jotaay bi yépp maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte ci jotaayoo ak yéen ñëpp, rawatina kilifa yu baax yi nga xam ne suñuy sëriñ lañ, suñu sëriñi daara lañ. ñu tudde leen jotaay bii muy daairatu rawdu rayaahiin ak mbooleem ñi fi ne ñëpp ci ay sang ak ay kilifa. ngir bañ a guddal damay dal di dugg rek ci waxtaan wi. Maodo thème biñ ma joxoon mooy al wirdu fil fikri suufi. man nag ma xalaatoon tudde ko ahamiyatul wirdi fii wala al wirdu fi tasawuf. xëy na teqale gi dox ci diggante ñaari tur yooyu ñu bari nañ xam liñ ci jublu. wird nag xam ngeen ni buñ bëggee tàmbalee ci baat bi tekki ko insha allah loolu dañuy jëkke loolu caa teg jëmmi wird bu ko mutasawwifa yi waxee lan lañ ci jublu. buñ jógee ci loolu wax ci zikru mi nga xam ne moom lañ ëpp luñ jublu ci wird buñ ko waxee, doog a ñëw nag ci turuq yi seenu sosu ak niñ sosoo ak niñ fonke li ñuy wax wird, ak it sanad niñ ko ci fonke ci wird woowu, ak jeexit yi nga xam ne moom la wird di def. loolu ñu daal ci tuuti ak ni ko sëñ bi wax ak ni mu ci soññee ak yi loolu lañ koy jeexale bu soobee yàlla. xam ngeen ne baat bi duñ ci taxaw lu yàgg. warada mi ngi jóge ci warada yaridu wirdan wa wurudan. buñ ko waxee li ñu jublu mooy warada al maa aw ala al maai mooy ashrafa alayhi, mooy ñëw na ba ci ndox mi, moo xam dugg na ci biir ndox mi wala dugg ci. mais ci alxuraan dañ gis suñu borom wax ne walamma warada maa madyan mu Seydina Muusa, xam ngeen ne duggul ci biir ndox mi, mooy nga ñëw ba tiim bërëb bi. loolu lañ jublu ci baatu wurudul maa i wala warada al maa ni ma ko waxee léegi. baatu wird nag buñ ko waxee ñu ngi ci jublu ab xaaj wala dog ci alquran boo baaxoo jàng, wala ab xaaj ci guddi gi goo xam da nga koy julli waxtu wu ne, wala mbooloom ay njanaaw dañ ko wax wir jublu leen ci, wala ab armée, wala ab xaaj ci ndox, wala nit ñoo xam ne dañoo dem di wuti ndox
wala siburu dañ ko wax jublu ci siburu wala bis bu boo yelloo siburu yëpp dana ko firi ci luxal arabiya waaye nag mutasawifa yi muy tasawuf buñ ko ci waxee moom wérd sëñ bi leeral na liñ ci jublu ñoom ñëpp waa tasawuf mooy li mu wax ne wa xadduhu inda dawi l ifada shay'un murattabun min al ibada fi waqtihi buñ ko waxee mooy ak jaamu yàlla rek goo xam ni dañ ko nose tànn ko moo xam lu mu mën na doon nga wutal ko waxtu di ko def ci waxtu wa saa yu waxtu wa jote loolu mooy gàttalu wér Cheikh Ahmad Zarruq xam ngeen ne nii ko sëñ bi waxee moo dem borom xam-xam tasawuf yépp noonu lañ ko wax ne mooy wér Cheikh Ahmad Zarruq day gis ci lenn ci téeréem yi muy wax ne wérdu bu ñu ko waxee mooy maa yatarattabu min al ibadati fi l awqat am na feneen fu mu wax ne tartibul amali bi xasabi al awqati wal ahwal kon mooy jàpp aw waxtu wut cëb dog ci jaamu yàlla moo xam xeetu jaamu yàlla bu mu mën a doon nga di ko ca def loolu mooy gàttalu wérd buñ ko waxee nag ñoom léeg-léeg ñu jublu ci masalan julli ci guddi gi waxtu woo xam ni wala mooy li ñuy wax xiyaamu layli rek nga di ko def ci guddi gi wut ay rakka wutal ko waxtu ci biir guddi gi moo xam waxtu bu mën a doon moo xam mujj guddi gi rawatina nga di ko ci julli loolu dañ ko tuddee wird loolu sax borom xam-xami fiq yi xadis bi ci rot ci lañ sukkandiku ñoom borom xam-xami fiq yi ba wax ne dee si fay wird dañ koy fay ku la faate mooy li yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax ne man naama an xisbihi aw an cheyin minhu fa qara'ahu fi ma bayna salaati alfajri wa salaati alduhri kutiba lahu ka annama qara'ahu min alleyl imam muslim moo ko nettali mu wax ne su fekkee ne guddi gi lañ ca wirdu wa nga ca amoon lañ ca baaxoon a def ci jaamu yàlla dangaa nelaw wala mu raw la ba waxtu woo weesu loolee mën nga ko fay saa yu nëfi la daganee ba keroog julli tisbaar loolu ak jàppe gi ñu ko jàppe moom wirdu muy nazr ñaar yooyu moo tax mu tasawuf di wax ni wirdu yi faw dañ koy fay ci képp koo xam ni ñëw nga ñu jox la ñoom seen wird kon julli danañ wax wird jublu ko ci ñoom mu tasawuf yi waaye jàng alxuraan it danañ ko jàppe wird ci seen biir yooyu du ma ci taxaw lu mel ne jàngale xam-xam itam wala woote jëme ci yàlla loolu dañ ko jàppe wird itam man gis naa leetar boo xam ni sëriñ bu mag bi moo ko bind borom Daarul Muxti wax ko ne ko boo jullee say farata ba noppi def rawaatib yi mooy yi ci topp ci ay naafila ak yëpp sa wirdu wépp na doon di jàngale xam-xam nga xam ne ñoom léeg-léeg ab sëriñ ci ñoom jël jàngale xam-xam wala woote jëme ci yàlla defal ko benn tële bi wird nekk noonu am nañ sax wirdu wu xorom mooy toog di wax may yi la yàlla defal wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis ñuy wax yi leen yàlla defal jublu ko cee sant ak it mu yokk bëgg yàlla ci seen xol am na ñoo xam ne dañ koy def ñoom rek seen diggante ak seen borom ñu tuddee ko munaaja am na ñoo xam ne dañ koy def ak seenu njaboot toog ak seenu njaboot di leen wax ne man day ci ñi gën a war a sant yàlla ci laa bokk yàlla moo ma bind def ma di jullit yëmul ci loolu mu def ma xam ko sama diggante ak moom itam ma di ko dundal jàng xam-xam te mënoon a bañ a jàng ak nangam yooyu yëpp mu di xéewal yoo xam ne war naa ci sant yàlla ñu di ko lim nga xam ne am na ñoo xam ne ñu toog seen njaboot bis bu ne am na ñoo xam ni buñ toogee di xéewlu nii lañuy lim xéewal yi nga xam ne moo nekk ci njaboot gi ak yeneen ak yeneen Sëñ Tuubaa ci ngay déggee yi ko yàlla defal ni mu fonke di ko wax ci biir xasida yi foofii lay dugg ci cadre boobu loolu aw wird la ci biir wirdu gaa yu baax yi mooy xéewali yàlla yi ñu di ko wax di ko rabtu bil mun'imi di ko lëkkale ak ki ko def xéewal yooyu muy suñu borom loolu day yokk ak bëgg yàlla fi ne ci xol waaye nag bu ñu waxee wird ci tariq turuq suuf yi yépp lañ ci gën a jublu mooy ak tudd yàlla koo xam ni bu ñu wutal waxtu la tànn ko itam muy ay aaya ak
ay istighfar maanaam ñett yi borom xam-xam tasawuf yëpp dañuy wax ne wird yëpp ma nga ca mooy la ci ëpp solo muy istighfar jéggulu yàlla moo ko digle ci alxuraan ak julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak wax laa ilaha illa allah wala kalimatu allah ñetti anasir yi mooy yi nga xam ne wird yëpp foo dem da nga ko fekk. am nañu ci dolli yeneen i aaye alxuraan wird wu ne ak ya nga xam ne moom la jagoo kon bu ñu waxee ci tasawuf ci gàttal rek wird li ci ëpp ñu ngi ci jublu wird bii nga xam ne li ko composé mooy azkar mooy ay tudd yàlla yu ñu dajale ci istighfar ak salaatu ala nabi ak tahlil ak yeneen yi di demee wird boobu nag ñoom gaa yi tasawuf yi dañ ko jàppee ci usuli tasawuf muy cosaani tasawuf dañuy jàpp ne ci la bokk Sëriñ Tuubaa gis nga bi muy lim cosaani tasawuf wax ne fa li tasawufi usulun tu'rafu tis'ata ashyaa lada man ya'rifu awwaluha talaazumu alkitaabi wa sunnati almuxtaari di sawaabi wa tarku lahwaa'i wa tarku albidai kadaaka tabjiilu shuyuuxi alxushaci ru'yatu a'daarin li kulli alxalqi idaamatu alwirdi li wajhi alxaqi mooy bokk na cosaani tasawuf usul yi mooy saxal wird boo xam da nga koy saxal bis bu ne bu waxtu wa jotee nga def ko loolu dafa bokk ci waa tasawuf li nga xam dañ ko bokk seeni cosaan dañ ko boole seeni cosaan wird woowu nag ni ko sëñ bi waxee wa asluhu alwaxyu aw il ilhaamu yaxussuhu bi ahlihi salaamu bisaatuhu kitaabuhu almunazzalu mufarriqan wal atharu almusalsalu mooy foo ko fekk ay tudd yàlla lay doon yoo xam ni yàlla moo koy xamal ab yonent muy wax yu lay doon wala muy ilham wax na ne wax yu ab yonent lañ koy def waaye ilham mooy gaa yu baax yi leen yàlla xamal ci xeeti njariñ yu nekk ci yenn tudd yàlla yi lépp nag du génn alquran ak jeexiti yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak nit ñu baax ni ñoom azkar yépp kon mën nañ ne zikru rek mooy gàttalu wird zikru nag ba dañ cee dugg faw ñu leeral itam njariñ li nga xam ne moom la am gëdd gi nga xam ne moom la ko suñu borom tabaraka wa taala jox xam ngeen ni alquran dañuy wax ne zikru kasiran la sant ci alquran yaa ayuha alladina amanu udkuru llaha dikran kasiran wadkuru llaha kasiran laallakum tuflixun laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawma al axir wa dakara allaha كثيرا والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما فوق وقت القرآن وذكروا الله كثيرا فوق تدج القرآن مم ذكر رك بريجي التي عليك كثيرا وين بري جامو يالي يب wutal nañ ko ab limite wala ab wala heure boo xam dañuy aaye ku ko ca def ba mu des tudd yàlla amut waxtu amutu limite te suñu borom lu mu gën a bari moo ko gën a suñu borom sax wax na ne leeru dikrillah ala bi dikrillahi tatma'innul qulub kon ci alquran dañuy gis ne suñu borom jox na gëdd tudd yàlla yonente bi alayhi salaatu wasalaam it noonu la ko joxee gëdd xadis yonente bi boo ci dugg da ngay gis ne suñu borom yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa jox gëdd lool tudd yàlla yonente bi mas naa wax bis ne sabaqal mufarriduuna xadis bi imaamu muslim nag li ak ñu bëree bëri muy xadis bu siiw bu ñëpp xam mu wér lool mas naa wax ne sabaqal mufarriduuna ñu ne ko waaw mufarriduun ñooñu ngay wax mooy ñan dafa wax ne ñooñu raw nañ ñu ne ko ñooy ñan mu ne addaakiruuna allaha kathiran waddaakiraat ay riwaayaat yu bëri la am na ci benn riwaaya boo xam ne wax ne al mustahdiruuna bi dikrillah mooy ñi nga xam ne waxtu wu ne ñi ngi tudd yàlla ñooñu mooy ñi nga xam ne raw nañ ñu may ñoom am na ku ko mas a laaj boobu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko lislaam yi ci nekk ci ay xeeti jaamu yàlla ak yu baax dafa bari ma bëgg nag nga digal ma ci loo xam ne dama ci mooy yonente bi ne ko laa yazaalu lisaanuka ratban min dikrillah fexeel ba sa làmmiñ wi na tooy xipp waxtu wu ne ci ngir tudd yàlla waxtu wu ne sa làmmiñ nay jóg ka dal ci tudd yàlla waxtu wu ne nekkal di tudd yàlla rek
yonent bi sax àgg na ci wax ne lii musle ci mbugalum yàlla ëllëg amut lu ci gën a mën a musale tudd yàlla maa amila aadamiyun amalan anjalahu min adabillahi min dikrillah yemut ci loolu mas naa wax ne ala uxbirukum bi xayri amalikum mooy xanaa duma leen xibaar li gën ci li ngeen di jëf wa azkaha inda malikikum li gën a sell fa yàlla nga xam ne yàlla moom la jàppe li gën a sell ci li ngay def yow ci jaamu yàlla wa arfaiha fi darajatikum li gën a yëkkatiku ci ay daraja gën a gaaw ci yëkkati say daraja fa sunu borom tabaraka wa taala wa xayrun min infaqi dahabi wal waraq li gën ngeen yor alal di ko dépensé ci yoon yàlla di joxe loolu li ko gën wa xayrun lakum min an talqaw aduwakum fa tadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum li gën jihaad ci yoon yàlla dajeeg noonu yàlla yi di cor si yéen i baat ñuy cor si yéen i baat yéen jullit ñi loolu la ko gën saxaaba yëpp ne ko loolu kay bëgg nañ koo xam mu ne leen dikrullahi taala tudd yàlla subhanahu wa taala ak di ko fàttaliku tudd yàlla bu ñu ko waxee danañ ci ñëw jubluñ ci rek làmmiñ ñuy doom ak a dikk lañ ci jublu dëgg-dëgg mooy xol buy tudd yàlla waaye sa xol li fekk mënoo ko tënk ci muy fàttaliku yàlla ak di ko bàyyi xel faw sa làmmiñ ngay tënk ci loolu ba keroog yàlla dina tawfeexal ngay mën a am xudurul qalbi benn waaye mas naa laaj yonente bi alayhi salaatu salaam ne ko ñii jihaad ku ci ëpp ab yoon mu ne ko aktharuhum lillahi dikran ki ci ëpp lu muy tudd yàlla moo ëpp ab yoon gën a baaxale jëf ci ñi jihaad mu ne ko waaw ayu saa'imina a'zamu ajran ñii woor nag ku ci ëppale ab yoon gën ko caa màggale mu ne ko aktharuhum lillahi dikran ki ci ëpp lu muy tudd yàlla rek moo gën a baaxle koor gën ko jagle ëppale ci ab yoon mu laaj ko ayu ñii julli ba tey ku ci ëpp ab yoon mu ne ko aktharuhum lillahi dikran ñii natt asaka ku ci ëpp ab yoon mu ne ko aktharuhum lillahi dikran ñii aj màkka ku ci ëpp ab yoon mu ne ko aktharuhum lillahi dikran ñii joxe di sarxe ngir yàlla ku ci ëpp ab yoon mu ne ko aktharuhum lillahi dikran lu mu laaj rek mu ne ko aktharuhum lillahi dikran looy def ci lu baax boole ko di tudd yàlla waxtu wu ne yow yaa ëpp yoon ña ca des ñëpp ña ko defoon Seydina Aboubacar ca jotaay ba la nekkoon daal di wax ne yaa aba Hafs dahaba dhakiruna bi kulli xayri mais boo ñu xam ne de ñii tudd yàlla yóbbu nañ yiw wépp ndax jiitu nañ ñëpp Seydina Abu Hafs al Faruq Seydina Omar nekkoon na ko wax nga dëgg ajal loolu imam Ahmad moo ko nettali ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen kon tudd yàlla noonu la mel ci alquran noonu la mel it ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam aaya yi ma wax nii ak xadis yi ma wax nii mënees na cee dégg ne tudd yàlla kon lu lislaam santaane la yëmut ci loolu képp koo xam ni bëgg nga ngërëmul yàlla amul lu ci gaaw gën a gaaw tudd yàlla ñaareel ba dégg nañ ci aaya yi ñu wax nii ak xadis yooyu ne tudd yàlla mooy ruuxu jaamu yàlla yépp dégg nañ ci itam ba tey ne tudd yàlla moo la mën a may xol bu jag buy fàttaliku yàlla waxtu wu ne boo bëggee booy julli sa xel di teewlu lépp loo gis mu fàttali la yàlla loolu amul lu ci gën a gaaw tudd yàlla doy na rek tudd yàlla li ci ne mooy li yàlla wax ne fadkuruni adkurkum maanaam boo may fàttaliku man yàlla man it maa ngi lay fàttaliku beneen xadis bi moo ko gën a leeral soo toogee yow kese di fàttaliku yàlla yàlla ci boobu mu màgg mooy ma ngi lay fàttaliku yow jaam bi nga xam loo tus ana jalisu man dakkarani loolu dara gënu ko rëy mooy boo toogee di fàttaliku yàlla yàlla mu màgg moom ma ngi lay fàttaliku yow it di la bàyyi xel nee na soo toogee ci biir mbooloo tudd ma maa nga fàttaliku ma maa ngi toog ci mbooloo mu gën mi nga toog di la fàttaliku ma de te loolu sëñ bi dara gënu ko rëy damay wax lu bare bari ne ñi nga xam ne adduna rek leen ñor koo ci ne sous-préfet bii nii danaa fonk ba waxtu da lay fàttaliku day bëgg soo ne ko di nga am préfet bi nga xam ne moo nekk Mbàkke moom moo la tudd moo lay fàttaliku ni day gën a bëgg soo ne ko nag gouverneur bi nga xam ne moo jiite région bi moom moo la fonk loolu di la fàttaliku ni day gën a tee bëgg laa lay wax soo ne ko ministre bi moo la fonk ba di la fàttaliku mbégte bi xam nga day gën a yokk boo ne ko président bi nag kooku moom waxtu ne ci mbégte lay def te loolu mbiri àdduna de ci wàllu yàlla gi mas na ko misaal
fi mu ne koo ci ne ci misaal xalifa bii fi ne dalaa fonk ba di la fàttaliku di la bég di la tudd day bég mbégti mu kawe soo ne ko nag kenn ci wàgg Sëñ Tuubaa moo la fonk di la tudd di la fàttaliku kooku mbégtam day gën a kaw boo ne ko Sëñ Tuubaa mag ma ci boppam nag moo la fonk di la tudd di la fàttaliku kenn du xam mbégte moom moom am boo ne ko rasulullahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam xam nga day gën a bég yàlla mu mag ma nag nga xam ne moom boo toogee di ko fàttaliku nii moom mi ngi lay fàttaliku di la tudd bàyyi la xel ànd ak yow nag nee na maaya boo xam du bokk ak geneen maaya yi kon tudd yàlla dara gën a ko rëy moo tax Cheikh Ibnul Farid mas naa fekk a Sahrawardi ca aj ga mu toog di fàttaliku yàlla di tudd yàlla Sahrawardi nee na booba maa ngi xalaat sama diggante ak sama borom jàq ci lool tiit di xalaat nan la ma yàlla nar a def ëllëg ndax li may woote ak fiñ ma teg te ma xam sama bopp ak sikki yi ma nekk nee na mu njëkkee bett ko rek moom Ibnul Farid ne ko lakal bisharatu faxla ma alayka faqad dukirta samma ala ma fiika min iwaji mu nekk mu daanu jël moom Sahrawardi mooy dana koy war ngaa bég ndax fi ne yàlla mu màgg moom ma ngi lay fàttaliku di la tudd ak li nga nekk ci ay sikk ak yëf nee na mu daanu jël kon tudd yàlla loolu mooy gàtt bi tudd yàlla itam bokk na ci li nga xam ne mooy tax yàlla bokk na ci lii tax yàlla nangu sa ñaan kon mas na ko déggee ci Seydina Moussa ba muy ñaan rabbi shrah li sadri la mu ko daanale mooy kay nusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kathiran Seydina Zakariya bi mu ñaanee ak njaboot suñu borom tabaraka wa taala wutal boppam màndarga ñetti fan yoo xam du ci wax ak kenn suñu borom da ko ca tegal ne ko wadkur rabbaka kathiran wa sabbih bil ashi wal ibkar mooy ci la ñuy dégg kon ne tudd yàlla am na relation bu mag ak yàlla nangu sa ñaan borom xam-xam tasawuf itam noonu lañ fonke kon wird ci gàttal rek imaamu Shafii al imaamu Shafii cheikh Muhammad al Yadali ci xaatima tasawuf wax na ni imaamu Shafii daana wax ne man ahabba an yuftaxa lahu qalbuhu wa yunawwirahu fa alayhi bi tarki kasrati alkalaami fi ma la yaani wa tajannubi almaasi wa yakuna lahu wirdun fi al-a'maali fi ma baynahu wa bayna allahi taala ku bëgg yàlla defal la fatxu ci sa xol leeral sa xol na nga moytu wax ju amul njariñ te wut wirdu woo xam ni da nga koy doxale sa diggante ak sa borom farataal ko waxtu wu ne nga di ko def muy ak jaamu yàlla boo xam da nga koy def loolu si imaamu Shafii moo ko daa wax cheikh sëñ bu mag bii nga xam ne moo gàttal waxi gaa yi jiitu woon yépp mën nañ ne li mu wax ci Masaalikul Jinaan rek doy na mooy amma ida jahilta sha'na al wirdi fa'lam bi annahu azimul qasdi mawqi'uhu fi shar'i min ajal mawaqi'il qurabi inda al kulli mooy wird su fekkee ne xamoo ko dëgg-dëgg da nga xam ne mbir mu rëy la mu màgg ak jublu la te itam place bi mu am ci sharia mi ngi bokk ci place yi gën a kawe ci place yi nga xam ne ñooy tax nga jege sa borom tabaaraka wa taala Cheikh Ahmad Zarruq ba tey loolu la wax moom dafa wax ne sax wird bisaatul ubudiyya allati yatarattabu alayha thawaabu fi daari al-aaxira bi qadrihi wa li annahu miftaaxu al-fatxi ala xasabi xaali al-mutawajjihi kem ni nga fonk wird bi noonu la sa fatxu di doy fatxu nag xëy na jeneen waxtaan lay doon waaye ci mustalaxaat suufiya la bokk mooy li gën a kawe ci li taalibe bi di sàkk mu yàlla ubbi ko xelam ak xamam ak xolam may ko dégg nga am ak cofeel bu kawe ci xolam ak yeneen ak yeneen ak yeneen Cheikh Abou Talib al Makki wax na ci Quutul Qulub ne mudaawamatul awraadi min axlaaqil muminina wa tariqul aabidina moom rek mooy yoon wi nga xam ne ci la jaamu yàlla yi dëgg-dëgg di jaar ngir dem ci seen borom Imaamul Ghazali wax na ci Ihya ne gaa ñu baax ñi lii may waaj wax ne dañ koo gis ak seen bëti xol wax ne su fekkee doyu la nag dinaa la ci indil tegtal yoo xam ne ci alxuraan lay jóge ak xadis lañ gis mooy lan mooy nit ki lenn rek moo ko mën a may ak mucc mooy mu taseeg suñu borom tabaaraka wa taala ëllëg suñu borom gërëm ko loolu itam li koy maye lenn rek la mooy bi ngay faatu nga deewaale
bëgg yàlla gu tar ci sa xol ak xam yàlla bu wér ci sa xel. daal di wax ne itam bëgg yàlla li koy maye mooy saxoo tudd yàlla loolu rek moo koy maye waaye nag tudd yàlla ba tey ni ma ko waxee léegi boroom xam-xam tasawuf bi dañ koy seetle ñaari xaaj. am na lu ñu tuddee dikrul ujóor mooy tudd yàlla boo xam ne yaa dem rek jekkee gi jël ko kenn joxu la ko tudd laa ilaha illallah nga jekkee naa ci saxal nangam astaghfirullah naa ci saxal nangam yu demee noonu wala jàngal alxuraan dinaa ci def nangam par bis loolu mooy tudd yàlla yi nga xam ne yaa ko jëlal sa bopp ak tudd yàlla gi nga xam ne nag moom lañ jublu daanaka ci biir tasawuf loolu boo demee jawahirul xisaan fii tafsirul quran lil imaamu saalibi nettali na ca abu abdillah muhammad ibn muhammad al ansari saaxili wax na ne téere bi mu tuddee as-suluk wax na ca ne ñaari xeeti dikr moo am dikrul amma ak dikrul xaasa dikrul amma mooy dikrul ujóor mooy nga jekkee rek di tudd yàlla ci ay xeet tudd yàlla yi xam loolee da nga ci amub yoon am ca tuyaaba waaye nag secret yi nit yàlla yi nga xam ne moom moo dafañu ci biir yoonu tasawuf nga xam ne moo gaaw ci rataxal sa diggante ak sa borom ak xam yàlla ci xam goo xam ni mooy gëm ko bu wér rek ak it gën ko bëgg tar ci sa xol yooyu noonu li koy maye neen la ci gën a gaaw mooy wird mooy dikrul xudur la ko tuddee mooy dikr boo xam ni dañ la koo jox loolu mooy gàttal gi neen loolu moo tax moo gaaw ci may la maarifa billahi subhanahu wa taala moo gaaw ci seetal sa bakkan ak sa xol ci bépp jikko raxas ci bépp jikko bu bon dugal ci yow bépp jikko bu baax moo tax kon nga gis tariqa yépp fonk li ñuy wax sanad mooy wird nit a la koy jox kookee am ko ko jox kookee am ko ko jox ba ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñoom mu tasawuf fay dañuy wax ne ndigal loolu li muy jariñ mooy dalay jox maanaam l'islam lépp luñ ciy def dafa aaje mu jóge ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam xadis bu ne dañ koy nettali wutal ko sanad bu dem ba ca rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yi ci des yëpp noonu wird itam lu war a jóge ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam la doon mu jox ko genn kilifa koo koy jox ko keneen koo koy jox keneen ba mu agsi ci yow nga xam ne yow kilifa gi joxu la ko waaye Moustapha sallallahu alayhi wa sallam moo la ko jox loolu lañ ci jublu ñoom it dañuy wax ba tey di leeru suñu borom gépp mën nañ ne da koy sotti ci ruux ak Moustapha sallallahu alayhi wa sallam yonente bi nag ñi ko gën a jege ñoom lay imdaad ci leer googee ñooñu itam daanaka mën nañu gàttal gi mooy borom nit yàlla yu mag yi borom tarixa yi ñoom it ñooy kenn ku ne yaay imdaad ña la féete suuf ci sa waa kër loolu mooy gàttal gi loolu dañ koy wax nga xam ne léegi bu ñu la joxee isnu joxe maanaam connecté nañ la ca leeru googee yonente bi alayhi salaatu wasalaam loolu waxi mutasawwifa lay doon du lu ñu munaqasa ci li may xekar waaye gàttal gi mooy daal isnu ñoom dañuy jàpp ne mënta ñàkk ci wirdu woowu boo seetee ba ci téere yi ku mel ne ibnu Hajar al-Haythami ci al-Fatawa al-Hadithiya wax na sax ne man yuridu tabarruka yajuuzu lahu al-axzu min mashaayikha mutaaddidin wa man yuridu suluka wa tarbiya yaxrumu alayhi al-xuruju an shaykhihi képp koo xam ne barkeelu rek nga bëgg mën nga foo gis wird jël ko di ko jëfandikoo te loolu nag mën na lay indi jeexit yoo xam ni mën na laa yàq mën na la yàq sax nag ndax wird médicament la do lu ñuy fajoo la loo xam ni boo def pharmacie boo dem loo gis fa ci loo garab boo gis jëfandikoo ko mën ngaa faat moo tax day aaje ab docteur jox la ko docteur bu xam mbirum pajit lam na ca waxit nga di ko defee nam la ko waxe waaye moom dafa wax ne boo bëggee sóobu ci yoonu yàlla ak tërbiya ruuxiya faw ab sëriñ nga am ko te bul ko booleeg leneen loolu kon moo indi tariqe sufiyanke yi loolu moo indi mu sosu xam ngeen ne ci juróomeelu siècle ak juróom-benneel ba ci la tariqa yi tàmbalee sosu ci liñ xam alqadiriya feeñ Cheikh Abdul Qadir Jeylaani sos tariqa boobu arrafaaya feeñ Cheikh Ahmad ibnu Ali Rafaa'i feeñ sos tariqa boobu as-Saadali feeñ Cheikh Abul Hasan as-Saadali sos tariqa boobu biñ demee ba
fukkeelu xarnu ak ñaar 12e siècle ci la ak Tijaani ya feeñ ci Cheikh Ahmadou Tijaani sos ko tariqa boobu bi ñëwee ba fukkeelu xarnu ak ñett nag am na yeneen tariqa yu bare bare yoo xam tudduma leen lii mooy li ëpp solo ak li gën a xam noonu ci ay tariqa rek moo tax ma wax yi bi ñëwee ba fukkeelu xarnu ak ñett nag ci la al muridiya feeñ muy tariqa al muridiya di tariqa bi nga xam ne moo dajale mbooleem la tasaarawoon ci yeneen tariqa yépp sëñ Basiir wax ne fa jamaa al kulla wa zaada wartaqa bi muhkamil kitaabi ni'ma murtaqa fa in axadta wirdahu axadta wirdal jamii laa taxaafu kabta mooy mboolem tariqa yépp mi ngi ci biir ak murid mi ngi ci biir tariqa muridiyya ak tariqa jaamia la sëñ bi wax ne haadi tariqati wa fiha almau taraiqi alqawmi alladina jamau mooy masharib yépp la dajale wirdu murid sax boo gisee mboolem yi ñuy def ci yeneen tariqa yépp ma ngi ca biir li waa Tijaan yi def dina mi ngi ci biir maaxuus al wirdul maaxuus li waa Qaadir def yépp mi ngi ci li waa Saadaliya def lépp mi ngi ci loolu dama ko du ma ci sori dama koy bàyyi ak sëñ sama mbokk mi mu ñëw ci bu soobee yàlla sëñ Insa waaye li ma bëgg wax rek mooy boo seetloo tariqa yooyu nag kenn ku ci ne dafa fonk ne wirdu bi ñuy jëfandikoo ak li ñuy jëfandikoo tarbiya gi faw ñu mu am càll la boo xam ne day dem ba ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam fi mu ne boo demee ci tariqa qadiriya Cheikh Abdul Qadir Jeylaan dañ lay wax ne la mi ngi jëlee tariqa ci Abul Wafa al Halawaani Cheikh Abul Wafa al Halawaani jëlee ci Cheikh Abu Muhammadin Sambaki mu jëlee ci Abu Bakrin Shibli kooku jëlee ci al imaamul Junaydi muy Abul Qasim Muhammad ibn Junayd al Xazaaz mu jëlee ci Abul Hasan Sirri ibn Muxlisin Saqati kooku jëlee ci Maaruf ibn Fayruzin al Karxi mu jëlee ci Abu Suleyman Daawud al Taa'i kooku jëlee ci Habibul Ajami mu jëlee ci Hasanul Basri kooku jëlee ko ci Sayyidina Ali karamallahu wajhahu Sayyidina Ali jëlee ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy seen silsila ñoom Qaadir yi keneen ku fi jël Qaadir yi itam day amaat silsila bu dem ba ca Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani Sëñ Tuubaa gis nga jamono yi muy nekk Qaadir gis nga ci la way ak silsila Qaadiriya moom kam jëlee muy Baabul Cheikh Sidiya la ko tàmbalee ba nam àgg ci Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani boo demee ci Saadaliya masalan ñoom ñoo gën a gudd silsila ñoom dañuy wax ne Cheikh Abul Hasan Saadali mi ngi jëlee ci Abdou Salaam ibnu Masis mu jëlee ci Abdourahman al Madani kooku jëlee ci Taqiyuddin kooku jëlee ci Fakhruddin mu jëlee ci Abul Hasan jëlee ci al Qutb Nuruddin mu jëlee ci al Qutb Tajuddin mu jëlee ci al Qutb Shamsuddin kooku jëlee ci Zeynuddin al Xazwini mu jëlee ci Ibrahim al Basri jëlee ci al Qutb Ahmad ibn al Marwani mu jëlee ci al Qutb Saïd kooku jëlee ci al Qutb Saad mu jëlee ci al Qutb Fath Saoud kooku jëlee ci al Qutb Saïd al Xazwani kooku jëlee ci Abu Muhammad Jabir kooku jëlee ci al Hasan ibnu Ali karamallahu wajhahu al Hasan ibnu Ali jëlee ci baayam Sayyidina Ali ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu mu jëlee ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy seen silsila Tijaan yi itam noonu xam nga ne Cheikh Ahmad Tijaan yi njëkk naa jël ak tariqa al Qadiriya ginnaaw mu jël ak tariqa Siddiqiya ginnaaw mu jël ak tariqa Nasiriya kenn ku ne ci borom tariqa yi nag kenn ku ne gis nga Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu talqiin la yeesalal la wirdu boo xam ne mën naa bañ a bokk ak wa nga doon njëkk jëfandikoo nga di ko jox say gaay ba ci borom xam-xam yi ci des yëpp fi ne Cheikh Ibnu Kathir dañuy wax ne jëloon na Saadaliya ci Najmuddin al Asfahani dañoo fonk ñoom ñëpp ku ci mas a dugg ci tarixa rek jël nga wirdu bi ci sanad Cheikh Ibnu Taymiya wax na ne ci am na ci dundam masoon naa jël ak tariqa al Qadiriya Cheikh Mouhamad ibn Abdul Wahab mooy ñi nga xam ne sax ñoo gën a ñoom ñi leen topp ñoo gën a mën a contre affaire wird ku mel ne Mouhamad ibn Abdul Wahab dañuy gis ne wax nañ ne ci ak dundam masoon naa jël ak tariqa naqshbandiya tariqa naqshbandiya dégg naa Mouhamad Sayyid Ramadan Bouti di wax ne moom na jàpp ne moo gën a jege sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci tariqa yëpp Mouhamad Sayyid Ramadan Bouti moom sax gis nga moom jëloon na wirdu xisbu imaamu Nawawi bii nii joxoon na ko sax xaafidul asar yaakaar naa bu ma jiwul ci li mu wax
kon noonu lañ ko fonkee waaye nag foofu nag ngay xamee noonu li ñu am ni noonu te xamuñu ko mooy version bi mujj nusxa bi mujj ci leerug yàlla subhanahu wa taala ak ci tariqa Sëñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Wuld Ahmad Misk nettali na ma ne Sidi Ahmadou Deesi mu nettali na ko ne Sëñ Tuubaa daana wax ne lan yatuula bikum sanad ana wax di mooy yéen seen sanad du gudd man rek maa jëlee ci Moustapha jox leen alayhi salaatu wasalaam moo tax nga gis sëñ Bay Jaxate ñi nga xam ne damay digal ci biir murid gi dafa am ñoo xam ne damay digal ay borom xam-xam lañu waaye dañuy xaw a daanu léeg-léeg nga xam ne ñuy wax ne moom lu dul lii rek sëñ bi dañ gis da wax ne wala tara fi biladillahi ajmaiha man yaarifu alxaqa illa wirdahu axada koo fi gis moo xam yàlla ci jamono jii nii da nga wirdu Sëñ Tuubaa la yor xëy na loolu da ci jublu mooy ginnaaw moo dajale mboolem leeru yàlla gi nga xam ne moo tasaaroo woon ci yeneen tarixa yëpp xëy na ku ko jël moo gën a gaaw a may ci maarifa billahi kon loolu ci gàttal gi mooy cosaanu wird ak tarixa yi nañ ko fonkee dañuy gis ne kon jox nañ ko yitte booy bokk ci tarixa boo ñëwee ba jaayanteeg sëñ bi nga jaayanteel tarixa bu man doon dañ lay jox wird wax la nañ ko jële yow it nga ne ci moom ci moom kii nga ko jële léegi nag ndax suñ tarixa bii mook tarixa yu njëkk yooyu ñoo yem ci wàllu googu loolu sëñ Isaa moo ci ñëw bu soob yàlla loolu waxtaan sëñ Isaa la waaye tarixa yu njëkk yi daal nii foofu lañ ko tegoon bu ko defee itam wird xam ngeen ni tarixa yëpp boo demee dañ ko wutal waxtu waaye li waxtu wi ñu ko wutalit ci alxuraan lañ ko teg ak sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci gàttal rek li ci ëpp ginnaaw fajar lañ koy def suba ba keroog jant bi fenk bu dee ngoon ginnaaw takkusaan ba timis loolu ñu ngi ko jëlee ci alxuraan subhanahu wa taala waxi suñ borom tabaraka wa taala suñ borom ba mu ne yaa ayyuha alladina amanu udkurullaha dikran kathiran wa sabbixuhu dafa wax bukratan wa asilan mooy suba dégg nga ak ngoon am na feneen fu mu wax ne yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal ashi am na feneen fu mu wax ne wa sabbih bi hamdi rabbika bil ashi wal ibkaar am na feneen fu mu wax ne wa sabbih bi hamdi rabbika qabla tuluu'i shamsi wa qabla al ghurub kon foofu lañ jógee waxtu yooyu foofu lañ ko jëlee wutal ko ñu koy wutal waxtu rawatina waxtu yooyu dañ fi aaye ku julli masalan dañ fi aaye ku julli di ko sib ak di ko araama léeg-léeg ci bu dee ba jant bi fenk comme ni ko fuqaha yu waxe ñoom nag ñu bañ a ñàkk seen waxtu bañ a yàq dara ci waxtu moo tax waxtu yooyu ñu bari xam nañ ko du ma sonn ci li ma sëñ bi waxoon maraaji yeeg di ma nett li nangam nangam da ngeen ko xam mooy yonte bi wax na ne la an usalliya subha summa ajlisa fi majlisin fa adkura allaha azza wa jalla ila an tatlua alchamsu ahabu ilaya min shaddin ala jiyaadi alxayli fi sabilillahi min xiini usalli ila an tatlua alchamsu ma julli suba toog fa ma jullee di tudd yàlla ba jant ba fenk moom laa gën a bëgg moo ma gënal fuuf yor ay fas di ko lokki ak di ko dàq ak di ci jihaad ci yoonu yàlla diggante bi ma jullee suba ba keroog muy jant bi fenk xadis boobu ñëw na ci ay riwaayaat yu bari riwaayat Abu Daawud xam nga dafa wax ne la an aquda maa qawmin yadkuruna allaha min alghadaati xata tatlua shamsu ahabu ilayya min an atiqa arbaatan min waladi ismail def loolu muy toog ci ginnaaw bu ma jëlee suba di tudd yàlla ba jant bi fenk moo ma gënal goreel ñeenti jaam am na feneen foo xam dafa wax sax ne la an ujalisa qawman yadkuruna allaha min salati alghadaati xata tatlua shamsu ahabu ilayya mimma talaat alayhi shamsu loolu moo ma gënal mbooleem suuf si ak li nekk ci kawam mbooleem li jant bi fenk ci kawam mooy loolu adduna ak li ci biiram wala an adkura allaha min salati alasri ila gurubi shamsi ahabu ilayya min an utiqa thamaniyatan min waladi ismail ngoon gi itam ginnaaw bu ñu jullee takkusaan ba keroog jant bi so nekk foofu di tudd yàlla moo ma gënal goreel lu mat juróom-ñett ci ay jaam diyatu kulli waxidin isna achara alfan loolu mi ngi imaamul Bayhaqi natt ne ko Shu'abul Iman bu ma juumut jam'ul jawaami' bu imaamu Suyuti al Kanzul Ummaan al Muttaqi al Hindi xeeti ni ñu tuddee yàlla itam anam gi ñu koy defee ci alxuraan lañ ko jëlee suñu borom wax ne alladina yadkuruna Allaha qiyaaman wa qu'uudan wa ala junubihim ak fi mu wax ne fa ida qadaytumu salaata fadkuru Allaha qiyaaman wa qu'uudan wa ala junubikum
mooy bul neexee toog bul neexee taxaw bul neexee tëdd waaye nag sëriñ bu ne mooy wax ay taalibeem na ngeen koy defee bii mu ne toog leen ñii mu ne leen taxaw leen di ko def ñii di def neen waaye anam bu ñu ko mën a def rek fekk na ci alquran lañ ko jëlee ak sunu si yonente bi soxna Aysa daa wax ne kaana yadkuru llaha azza wa jalla ala kulli ahyaanihi mooy anam gépp def na ko tudd yàlla moom su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy gàttal wird mel na jël naa waxtu bëggoon na ma àgg ci meññet yi nga xam ne moo nekk ci wird waaye bu ma ko doon gàttal ci benn minute rek sëñ bi nga may ma loolu mooy wird ñoom borom xam-xam tasawuf bi dañuy wax ne ki koy saxal nii yàlla dana sotti ci xolam ak xelam am na lu mu cee toqal ak lu mu cee rotal loolu lañu tuddee al waarid waarid itam lii rot ci sa xol ak sa xelit ñaari xeet la am na tuddee al waarid ar ruuxaanil malaki mooy la jóge fa yàlla te malaayika mi nga xam ne moo dend ak sa xol di ko ci sotti wala sa xel waaye nag seytaan itam yàlla may na ko kattanu xolub doomu aadama bu ne am na seytaane su ko jege soo xam ne léeg-léeg mu toqal ca xel ma ay xalaat moo tax yooyu des ci sukkandiku waaridul malaki al waaridul malaki wala al ruuxaani niñ koy xàmmee mooy day sedd guy ànd ak bànneex bu rëy bu la dikkal sa xol te du am benn métit bu muy àndal loolu mooy liy toq ci xol lay toq ca xel nag ay xalaat lay doon yoo xam ne mën na laa jural mbégte mu rëy wala njàqare lu metti boo dee kuy doog a sóobu ci yoonu yàlla loolu la ñu tuddee rajaaw ak xawfu boo soree ci yoonu yàlla ñu tuddee ko xabdu ak bastu wute na maanaa yi wute na lool waaye yooyu toq nag ak xalaat yooyu dina dikkal lu yomba lu leer la mooy xalaat yu baax dañuy wax ne boo ci bëggee xam lii li la dikkal nii ca yàlla la jóge wala du ca jóge da ngay xool ci lan la gën a jëme su la gën a jëme ci njub ak gën a gëm yàlla ak gën a baax ak gën a def lu baax xamal ni ak gën a dundal lislaam ak gën koo dund xamal ne loolee kat xalaat boobee wala loolee toq sa xol yëg-yëg boobee ci yàlla la bàyyi ko kon jëm yëg-yëg bi kese rek doo ci sukkandiku yooyu toq ci xol nag mooy raxas sa xol ndànk-ndànk muy leeru tudd yàlla googu ba jikko yu baax yépp yi nga amoon ci yu bon mu dindi ko di def ci yow jikko yu baax wirdu kon loolu mooy gàttal gi Sëñ Tuubaa daana wax ni soo ko jëlee nag na nga ko fonk wa in axadta al wirda faltubajjili umuurahu xayral masaaya tanali wa alam bi anna kasrata al ujuuri bi qadri lawraadi maa al xuduuri soo jëlee wirdu nag na nga koy fonk boo ko defee da nga am ngën ji ay ngëneel te itam say tuyaaba ak say ngëneel ak sa daraja mi ngi toll ni kem li nga def ci ay wird rek soo demee ba mën a wird itam tàyyal ci mbirum wird itam Sëñ Tuubaa nee na bul gàllankoor gaa yi bëgg a jël wird mooy wa in fa in kasilta an umuuril wirdi fala tarum inkaaraha lil xaqri fala yuxafifu umuural wirdi siwa xasuli duuqilan wa xaqri fa in ajazta an wurudil mawlidi fala taxuq anhu axi min ahadi bul tee kenn jël wird borom tarixa yi itam na sëñ bi nee na wird yëpp na nga xam ne ci yàlla lañ jóge is kulluhum qat'an ala sawabi ñëpp itam dañuy woote jëme ci yàlla kon bul ci reetaan kenn bul ci dingat kenn maa ngi jéglu bu baax ci guddal gi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh maymunatul mbakiyu maymunatul mbakiyu